duma ci bëgg a topp ay nit parce que amul sens. li ma leen di wax benn la, bu leen neexee ngeen jël ko, bu leen neexee bu leen ko jël, bu leen neexee ngeen wax ni que Nabou dafay wane whatever. loolu fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. mais sister loolu sa lii mayul, sa lii du la ko may. bàkk yontu da ngay mën a am bii defar sa bii ba ku la romb di la joxaat bii. dinaa la lii investissement la, mais investissement bi gën a wóor mooy fajar teel nga xëy takk ba dëgër dem job. bàkk yontu nag comme dañoo nekk ci màggal te ma bëgg sëñ Touba mu dëgg ci man, ma bëgg waa kër Cheikh Ahmadou Bamba ba mu jeex. bien vrai que taaliba Cheikh laa damay defanteeg yéen baax en direct. waaw dinaa leen mën naa tekki lii may leen ko, lii du dara, lii or la rek, du dara du dara. mën naa tekki lii may leen ko, li ma bëgg ngeen tee ko ci man te foo leen ma gis di ma ko xoolee mooy il n'est jamais trop tard pour bien faire. waaw sa lii yow yaa ko moom, c'est ta vie, ça n'engage que toi, mais defal lu baax parce que demain loolu lañ lay seedeel. peu importe que 1000 personnes jéppi la.